ku mu neex nga ni man shérif laa ndax jaddi kullu taqi rasulillahi nee na ku ragal yàlla maay sa maam waaye kullu taqiyin shérifun ku ragal yàlla rek sëtu yonent nga waaye nag doon ahlul bayti rasul moo jafe ci mbir mi sang baa ngi nii toog di cheikh na cheikh taalib yo doomu cheikh Samsudin ah dañoo bëgg a ñëw ci moom indil ka kaddu yi ay cheikh Ndeye Fatou boo toogee te barke cheikh Saad waaw kay boo toogee noonu ndax li ñuy wax day ñëw ci yow ndax bu ñu joxee kaddu sërif su paree rek dañuy daal di joxaat jàngkat yi ñu àggale njàng mi ndax ñi ngi nii toog waaye Chérif sa maam Seydina Muhammad ana ñu ko bëgg ginnaaw man ku fi gën a bëgg rasulillahi bi may ñëw dañ ma ni kër Mbay Fall nga jëm ma ne ci fan ñun ma tool jaaz mënul fa ak fan ñun ma fi ndox mi taa ma ne ah kon foofu duñ fa mën a jàll ñun ma déedéet demal kon ca bayal ba mooy ñu ci bayal bi fekk waa kër Mbay Fall toog ma ne ñooy ñan ma ne ñoom ñooy ñi nga xam ne in kuntum tuhibbuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumullaah ñoo bëgg Seydina Muhammad yàlla bëgg leen Chérif sa maam Seydina Muhammad yàlla teral na ko teraanga bu mu teralul kenn ñu ni kan mooy sa maam Cheikh na Cheikh Saad bu ni bi yàlla amalagul dara sa maam Seydina Muhammad la amal Seydina Muhammad ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatama nabiyina nga ne wa innaka la ala xuluqul azim la yàlla joxoñ sa maam Seydina Muhammad wax ko ko imam sa soppe la yàlla joxoñ ni ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin loolu lépp doyul waaye yàlla daa xool Moustapha ba mu nekk mun ko wa innaka la ala xuluqul azim lu ma bind yaa ma ci gënal sa maam nee na inna dëgg la almuraadu aji nammeel gi min ijaadil xalqi ci namm gi yàlla namal amal xalqi min ndeefi lan la yàlla def sa maam Seydina Muhammad cheikh na Cheikh Saad bu nee na yàlla dafa sàkk sa maam Seydina Muhammad ngir teqale waaye taxooyee ñun ko lu taxawoon mu ne alxuraan nee na aw lam yara lazina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqan fa fatahnahuma sa maam cheikh na Cheikh Saad bu ne ijaadu ahmada li fatqi ratqi yàlla dafa sàkk sa Seydina ngir teqale waaye taxooya nee na ku bañ gis ko la gënal asamaani juróom-ñaar ku asamaani juróom-ñaari tiim sa maam yonent yàlla Muhammad moo ko gën a tedd aj waay cheikh na nee na yow mi dox ca kaw suuf pënd bi di la dal soo bañee gis ku la gën génnal suufu yàlla bi ku pënd yàlla bi di dal rek sa maam yonent bi moo la gën a tedd martaba yi bari na waaye bi ci gën a màgg mooy jàkkaarloog jëmmi yàlla ya sa maam def nañ ko ngëneel mu ñeel sangu-sang yi moom Seydina Muhammad ca darajent yàlla Muhammad la yàlla defaree li ci asamaani juróom-ñaar ci darajay sunu soppa ba la yàlla defaree li ci suufu juróom-ñaar ci darajay Moustapha la maa nga si noo wërsëg yi di ubbi ko imaam xoolal ñeel la ñun kër kenn ku ci nekk ci gox boo mën a dëkk nag ni mu leere ak fa mu leere ak li tax mu leer ci la yàlla leeral lan la leeral addaaw maa fil kaw ni ci la leer kaw ni sa maam rek tax lépp leer sunu soppee tax lépp di leer ana ku bëgg Seydina Muhammad ku màggal Seydina Muhammad yàlla màggal la ku jóg taxaw màggal Seydina Muhammad yàlla boo amee tànk yu métti Moustapha jar na loolu moom Moustapha moo ñu teral moom Seydina Muhammad moo ñuy ram moom Moustapha moo ñuy sagal moom Seydina Muhammad ci la yàlla leeral kaw ni bi ci darajay Moustapha ci la yàlla joxe jaam ni sekkër ndimbalante sax na xolam ci jëm yàlla yi moom Moustapha jërëlte riñaan ma ngay ne na rukkoo ak sujjóot mooy julli
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير jiital nañ Seydina Muhammad def ko njiit yonent yi tedd ya sa baytul maqdis ca dëkk bu tedd ba moom jiital nañu ko def nañ ko def ko njiit ñoom ñëpp ñu nangu ànd ak moom xanaa teraanga doy na ci bëgg Seydina Muhammad nee na booy way bu ko wax ni doomu yàlla nga de déedéet lu dul loolu ci way wu rafet joxul Seydina Muhammad jagoo na ko sax na xolam ca jëmm yàlla moom Seydina Muhammad jaxasoo nag jëmm yàlla yow moom rasulillahi jamono yu téeram bi ñu wax alxuraan day bés amul ancien testament amul nouveau testament lii la yàlla moom lii la yàlla jagleel lii la yàlla jël ci lépp lu mu mës a bind yegg si leen ca bind njëkk ya moom Seydina Muhammad mooy lamp bi leer asamaani juróom-ñaar moo ñuy ramu kenn ku ci nekk ëllëg yom xëy wala si moom Seydina Muhammad moom la yàlla jox lépp li teranga nee na yéen jigéen ñi jàmbaar ngeen waaye dootu ne ëmb ku mel ni Seydina Muhammad ci diggante asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar diggante asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar waxeert wani waxeert jërëjëf ma ñëw Absa Guiro soxna Absa Guiro waaw ñu def loolu dem waaw soxna Absa Guiro borom fondation bu mag bi ana may ko rek salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp ñi ma fi fekk di jégalu nag di jégalu ci guddee bi Ndeye Fatou Ba social. salaamaaleykum Mouhamed sama kilifaa ngi fi càmm ñeen lingeer yi nit ku baax nitu Absa Guiro damaa xalaat ni Dubaay bee la jàpp nga sonn waaye kon du ma ñëw damay jël enveloppe bi yónnee ko nga joxe ko ndax yaay Absa Guiro Absa mooy yow Ndeye Fatou Ba bu social Oumou Rasoul maa ngi lay nuyu xaj Rasoul Absa Guiro bi nga xam ni Absa social fondation Absa Guiro Amady moo ma yónni ci Ndeye Fatou Ba nga xam ni ak xaj Rasoul ak seen waa mbootaay gu jongo ma ji toog ak waa cité bi Cheikh Jibi Guiro Amady yaakaar naa ni socialam doo leen ko werante bu yàggul ci biir weeru koor wi fii la ñu ñëw daaneel saaku ceeb bi doog koo joxe kon tey su ma yónni waa tey fii dama ciy sawar Ndeye Fatou Ba nekk nit ku baax ñu dénk ko social bi nekk ay millions te Ndeye Fatou Ba da koy leeral ba mu leer nañ ku ca am xew muy bànneex enveloppe sociale muy njëkk a ñëw muy teg ci enveloppe gu madame Mbacké Absa Guiro muy ñaari enveloppe waaye enveloppe yëpp bu ci nekk ci fondation Absa Guiro la génne te Ndeye Fatou Ba ànd bu sincère boobu la àndeek Guiro Amady yow boo xewlee ma fekk fi Mouhamed Thiamine lingeer yi fekk fi mu Rasoul ànd ak Mara Tall ànd nag ak fëri bi tey bu Tiwaawan mu jóge Tiwaawan ñëw ni ma dañuy dem ndax Absa Guiro comme yónni nga daw kon Guiro Amady nee na lii nag enveloppe la il est en état de grossesse yaakaar naa ni camion baa nga gaare sama buntu kër suba ñu ngi jëm ci Fadio Gueye lépp di ceeb ak diwliñ ak suukar ndax ci social lay dox Ndeye Fatou Ba nag nit ku baax la ku jàpp Guiro Amady la ndax Absa Guiro nag daa jàpp ay nitu boppam ba tax na ay nitu boppam ko njëkk a jàpp li tax nag man ni su ma xamoon ni Mouhamed yegsi na damaa tegoon ni coono Dubaay bee ko jàpp ndax barki démb la jógee Dubaay Absa Guiro daggal ko paas mu jógee Dubaay ànd ak Oumou Rasoul mii taxaw su ma xamoon loolu mooy sama kilifa dama naan ko am Mouhamed kaay
enveloppe baa ngi nii Giro Amady Sawaaji moo di fatti maninam yaakaar naa ni maa ngi doog a yegg si dugg ma sama kër te maa ngi nii demaat programme te bu ci nekk li may yóbbu mooy lii sang bi nag nga nekk nit ku baax wax xeertu la ñuy wax waaye dama ne lii enveloppe la en état de grossesse la Ndeye Fatou Ba nag bañ nañ ko ba ne Ndeye Fatou Ba social nitu social la nit ku baax nga nit ku bari valeur nga man taalibe Cheikh laa Serigne Babacar rek laa gëm waaye moom mi ko fonk laa ku la naw laa xam nga lii nga def cuune mënu ko nga tànt jël couleur l'islam muy vert de la paix de l'islam nga muuri ko collecté ko ñu ni diitawaay nga ni jigéen ñi ma àndal damay woote vert ñu mën a xam ni lii mooy symbole waaye lii mooy la paix waaye nag sa deret ak si juddu ak social gin la Bakke ak madame Bakke mi la dooleel may la fit moo tax nga mel ni nga mel waaye fekk na la ci nit ku baax nga nit ku bari valeur nga daa mënta ñàkk waaye sama kilifaa yi nee toog Mouhamed Ba Absa Guiro lii nag enveloppe la xam naa yow boo dajee di nga xam madame Bakke xam na en état de grossesse sa nekk waaye bis boo ko yóbbu bu la neexee ba ma woy ma gunge la jërë ngeen jëf te ngeen baal ma àq nag kilifa yaa ngi toog jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf dafa fekk ni waa ëttu Seydina Mouhamad atu muy benn joxe rek ñu jox la ko mooy waa ëttu Seydina Mouhamad ñoom it ñoo indi seen enveloppe nii ngir jox leen ko. jërëjëf Cheikh Sidaati ñoo bëggoon bàyyi ba tey jébbal micro bi léegi laa ñëw di ko ñaan dafa soxla ñu defal ko sikar laa ilaha illallah nga dégg suñu defaree sikar laa ilaha illallah day dégg am na taxawaay bu mu bëgg a taxawee su paree ñu dellu wax ci suñu liggéey du noonu laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha ti doon rek ci diine l'islam kii sëtu yonent yàlla Muhammad te maamam moom diine l'islam bi ñu wàcce ko ci moom mu indil nu ko jox nu ko nga xam ne yonent bi tey bu ñu mënoon a dagg du noon dagg sa loxo bu ko neexee mu ne nan dagg sa baaram te loolu la ñuy def ndax mooy borom sëtam nag bu toogee ci li ko yàlla baaxe yonent bi baaxe ko mu wàll si ba ci njaboot gi ah Chérif nag la ko yàlla baaxe am na sañ-sañu tibb ci mbartoom mbala koogam wala siyom mbaa paanam sotti ko fi mu war a jëm loola waral muy day jël kàddu yi am teraanga bu mu wàcce fii lu nuy def ñu doog koo continuer Chérif nee na mi ngi dellu di nuyu ñëpp di gërëmit ñëpp moom mii ñu koy jiital ci nuyoo bi moom sëñ Saliou ndax it mi ngi bëgg a yàgg te lu yàgg rek te am benn melokaan soppi ko wul loolu day firndeel ni loolu dëgg la moom mii moom ak soxnaam si nga xamante ni mi ngi liggéey waaram ci diina l'islam bi ñépp seede ko léegi la ci mujj moom mii moo jàppale soxna si dooleel ko loolu sawarloo ko ci gunge ko ci it ci loolu loola waral Cheikh Ndeye Fatou Ba mel ni mu mel nee na xale bii toog ci wetam mooy caatu Chérif Cheikh Abdoul Aziz la tudd moom moo ko yar moom mën na koo yar kenn gënu koo yar lool ci àdduna mu yar doomam ndax moo ko jur te xale la te da am lu ko yàlla dénk ci xale bi li mu mën a layoo ak boromam yomal xiyam li mu nar a layoo ak ëllëg yomal xiyam ak suñu borom yàlla nee na su yarul xale bi kon su ko yëkkatee teg ko ci loxo saal mi ak soxnaam ñu yoreel ko fii ci kër gi seen jikko moo tax nee na waa koñ bi ngeen déglu bu baax
nee na nga am jikko ju rafet boo xamante ne dañ la cee naw ba yëkkati njaboot di la ko dénk ci jamono bii ñu toll nga xam ne jamono bii xale yi ci bari dañoo yàq xale yi amuñu référence lu dul làmb ji Ronaldo wala Messi ba ci léegi sax Sadio Mané moom ngay dégg xale yi di wax waaye moom mii ak soxnaam si bañ nañu loolu defuñu loolu waaw ñu arrêté loolu déglu lii bu ñu paree ñu àggale loolu la xale yi def royuwaay ni leen islam nag islam du puuk réew soo ñëwee ci gàmmu nga génn sa alal ñàkk sa jot nga ñibbi te jëlewoo ci benn yokkate xamal ni kon gàmm googu caaxaan moo la indi woon caaxaan moo la yóbbu moom mii ñu ngi koy gërëm bu baax Chérif nee na dafa bëgg bis ni ki tey bu ko kenn woowee ci zaal déglu leen lii te arrêté na tàngal yi ngeen déglu tàngal yi téye leen ko ba ñu pare jamono dafa yàqu luy defar nit ñi sawaruñ ci soo déggee nit ñi di wax lu baax ñeneen ñi ngi ci beneen façon te nag nga ñëw ci xew muy xewu diine ay kilifa diine nekk fa ñu ngi nii toog ay kilifa diine nekk fi ñuy sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngal la nag amul fulla ba boo fiy génn ci xew mi nga am yokkute nga bàyyi fi caaxaan te jël sa nopp déglu nga jàng ndax jikko bi yokk yonent bi yàlla tagg ko juddu tagg ko alal tagg ko taar ndaxam yonent yàlla yusufa dafa taaru ba yàlla wax ñu ko ci Qur'an waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a taaru téeméeri yoon yàlla tagg ko ci taar ci jikko la ko tagg waaye ba pare sant ko moom yonent mu joxe jikko yu baax kon nanu fexe ba am jikko bu baax rawatina bu ñëwee ci gàmm yu mel nii ñu bañ a topp coow li rek topp coow li te déglu te xam ni defaru baax topp ndigalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir ñu teg suñu tànk fi Seydina Muhammad tegoon tànkam loolu rek moo nu fi indi kon nanu am cër nee na nanu am respect ci ñuy déglu kilifa yi nee na moom mii toog bu ko kenn waxati zaal jullit yi dañoo doy waar loolu jullit yi dañoo ñàkk jom da ngay tudde sa doom Muhammad ñu woowee ko Moodu da ngay tudde sa doom Zeynabu ñu koy woowee Nabu da ngay tudde sa doom Xadijatu ñu koy woowee Diha da ngay tudde sa doom Ousseynou ñu koy woowee Ousin da ngay tudde sa doom Alioune ñu koy woowee Lune ak ñoo ñàkk jom ñiy def loolu ndaxam bi ñuy tudde suñu doom yi seen wéjuru jigéen yi dañoo matu ba sonn dee sax lañ ci naroon a jëlee ñu rendi xar tur deret tuddale tur bu rafet nga jël tur bi taxañ sànni ko ci mbalit mi jël yeneen tur yow jullit bi nga koy oowee sa doom nga dégg ñu ko koy woowee ci mbedd mi doo wax dara aka yaa ñàkk kii ku ko woowee tisaal gàddu nga àqam Saaliw la tudd waaye bis ni ki tey nañ ko woowee Cheikh Saaliw ku ko woowul Cheikh Saaliw
manaazilakum nit ki ak ku mu doon da nga koy wàcc ca wàccuwaayam kon bis ni ko tey Cheikh Saliou lañ koy wax ndax kilifa la ci biir diina bi l'islam bii neex naqadi ñun ñoo ko moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma mooy première sëtu Serigne Touba nee na buñ la abalee tool nga ciy bay ba góob ci am ci looy dundee sa bopp dundal ci sa njaboot soo amee jom jox ci ki la abal tool ba nga mën a am loolu ku moom tool bi mooy sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon diine bi dañ ci am kam ku mu neex moo am ku mu naqari it moo am yonent bi dafa wax sama njaboot dafa mel ni gaalu yonent yàlla noox ku ci dugg texe ku fexe ba duggoo ci gaal gi nag joxoo cër sërif ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di nga jox keneen cër ngir bàyyam kon loolu nañ ci bàyyi xel ngir yonent bi kon nag loolu bu ngeen ko déggee mooy sërif daf koy seexal pour mu gën a leer looloo waral mu ni bu ko kenn waxati zaal nañ koy wax Cheikh Saliou wala boo yëgee nga yem ci cheikh bi rek doy na sëkk kon nag bismillah Allah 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 ana gaay Allah ana gaay hey Allah Allah wax leen la ilaha illallah la ilaha illallah wax leen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sayyidina rasulullah Allah wax leen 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 Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sayyidina rasulullah wax leen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sayyidina rasulullah waaw waaw maam Saad Ba bari doole doole wax leen doole wax leen doole Saad Ba bari doole maam Saad Ba bari doole Cheikh Saad Ba bari doole Cheikh Saad Ba bari doole
wax leen doole wax leen doole mayoo ma ñëw wut leen nii tuuti wut leen nii tuuti ndax waa daayira bi dañu bëgg a def teranga waaye Pape Fall jógal nga sànni message bi suñu paree ñu jublu wat ci Chérif suñu paree tamit ñu ñëw fii ci Zal Boy mu ñaanal askan wi ayo Pape Fall mu gaaw ñaari cër am na ko fi Bilal la ci jàkka ji waaye itam responsable politique la nekk ci ministère éducation nationale di fonctionnaire d'état mi ngi ni toog di Souley Faye mi ngi si ginnaaw ci délégation bi la ànd waaye mi ngi feggoog itam sunu beneen xarit boo xam ne bii ñëpp xam nañ ko di taaliba Baay muy Pape Dramé mi toog kon dafa mbootaay ñëpp ngi fi waaye yemul foofu mu ànd ak itam ku ñuy wax Makhtar Faye di sunu xarit nga xam ni bi ñuy ànd ak léegi at yu bari la lépp di rafet kon damay tënk délégation bi ëpp na ko sax naam waaye ñoom ñëpp a ngi ni toog kon loolu kii moo nu ko jaral waaye kilifa gii toog li nga ci wax ñun mën na koo fay am na tey ñoo xam ne am nañu xam-xam wax nga ko ci sa biir wax léegi ki la abal tool nga béy ca ba tool ba yàlla def mu ñor waaye loo nay war nga mën nag yëkkati nag ca mbir ma delloo ko jëmm ji toog bari tey ñoo xam ñi ngi tey di am seen wërsëg ci kaw tali bi ginnaaw yàlla ak yonent yàlla Seydina Muhammad sa maam kii moo tax ndax métier bi nga yàlla jox muy xam-xam bi mi ngi koy baaxee xale yu góor yi ci dëkk bi même jigéen ñi ñu ngi ci daw di ci teral seen i baay ak seen i yaay ak seen i mbokk kon yàlla ak jëmm ji toog ba ci man mii di wax nii sama doom mi ngi ci loxoom kon ku baax moo toog nii kon daal ci gàttal maa doon di wax ci kii ak Cheikh Ndeye Fatou ba jant fenk te du jeex waaye ñi ngi gërëm ci turu délégation bi nga Abdoul Ahad Fall moom moo ko jiite te Ndeye Fatou jox ko guddi gi enveloppe bi dama ko jox ndax moom mënu wax ci mbooloo ni ma naa ko teg ci loxo baal ma tàmmoñ bi naa ko teg ci loxo Ndeye Fatou te di xam ni lépp ànd nañ koog moom li ci nag man maa ngi gërëm jigéen yi Daaru Salaam fa tabaarakallaahu jigéen yi Daaru Salaam yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla suturaal am nañu jom nangu noonu liggéey te ñoo ànd nekk benn ku xool jëlaay bii xam ni du caaxaan moo leen fi indi kon nday Cheikh Ndeye Fatou yal na yàlla guddal sa fan taxawee nga ko daaw jéeg taxawee nga ko daaw taxawee nga ko ren yal na nga ko yegg taxawee te kenn bañ a manqué ñu fekke ko te lépp lu fi Cherif ñaan yal na ko yàlla nangu waaye Cherif ah dama lay poñe de xam naa ne poñe sa sang moom erreur la waaye am na lu dëkk bëgg waaye am na lu réew mu bëgg lu may seetal nag Daaru Salaam moo ci ëppale ndax fi ay yeewoo muy jàmm bëgg nu nga ñaan ko ci dëkk bii ak sutura ak teraanga waaye ñi jëm ci lu mag ñëpp a ngi ci di fërfëri waaye seen barke maam ñi ngi lay ñaan nga ñaan ci barke maam Sénégal lépp lu fi ñu ci tiit ci tiitaange yàlla bu nga ko gis ba lii ñu séentu ñu àgg ci ak jàmm génn ci ak jàmm ñëpp di waat liggéey ndax nag lu ngeen ñaan yàlla nangu kon Cherif loolu laa bëgg nga def ko te buñ fi jógee ren bu déwénee bu ñëwaatee ñu àgg ca tali ba ñu àgg ca tali ba mu fanaan ba keroog ginaa sab te boo ko ñaanee mu nangu jazaakumullaahu xayran loolu lan wax ni nit ki boo ko mënta fay boo ko ne jazaakumullaahu xayran rek Baye Ibrahima Sakho moo ko wax kon day mel ni fay ko asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon su ko defee waa daayira bi nga xam te ne mooy Kër Mbaye Fall ñoo am seen teranga bii day dégg di ko jébbal Cheikh Taalib ya doomu Cheikh Mouhamed Samsudine dégg nga du benn sax ay teranga lañ yor dégg nga yàlla wéral leen ñoom ñëpp saxal leen ci barki yonent bi suñu amoon lu ko ëpp tamit danañ koy def waaye yàlla day def ne yoon du yem ci benn
beneen a ngi ñëw incha allah beneen a ngi ñëw incha allah beneen a ngi ñëw dégg nga Cheikh taalibe ya waa kër Mbay Fall comme nañu defoon délégation ñëw ci gàmm ko def ci taxawaay dégg nga ñoo defaat taxawaay bii daal di defaat def taxawaay bii waaw suñ ko sarax xoolee de dina ma neex lool waaw suñ ko sarax xoolee daal dina ma neex lool wax dëgg fa yàlla moo ngi nii nag man nag xaw ma ban oto koy yóbbu ah Chérif xaw ma ban oto moo koy yóbbu Chérif kontaan na gis nga ko gis ngeen ko waaw ma ngoog waneel boor bi tamit boo